ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين fàttaliku leen ba leen ab téere dikkalee muy alquran jóge ca yàlla di dëggal lañu yore ñoom yahud yi muy tawreet fekk lu jiitu loolu ñoom yahud yi doon nañu ñaan noteel ci yéefar yi te ba lañu xamoon te daan ko séentu accès muy islaam ak yonante bi ñoom doon nañ ko séentu ndax xamoon nañu ne yàgg dina am yonante bu ñëw yaakaaroon na bu ñëwee ci ñoom lay bokk ba mu ñëwee te bokk ci ñoom bu accès nag ci ñoom dañu ko weddi rëbbum yàlla dal na yéefar yi bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala allahu baghyan an yunazzila allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب muhiin bon lañu jaaye seeni bakkan ñoom yahud yi ba tax ñu weddi la yàlla wàcce ngir daw rekk te iñaan ci li yàlla wàcce ngeneelam ku ko soob ci ay jaamam ndax ñoom kat dañoo iñaan yonent bi nubuwa gi wàcc ci moom moo tax ñu weddi ko gëmuñu ko ndax jàppoon nañu ñoom ci ñoom lay wàcc ba daldi nañuy mer bay fuñ-fuñi te yéefar yi am nañu mbugal muy toroxale wa idha qila lahum aminu bima anzala allahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين bu ñu leen waxee ne gëm leen li yàlla wàcce muy alquran ak islaam ci yonante bi ñu ne gëm nañu li ñu wàccee ci ñun te ñoom kat weddi nañu la ñëw ginnaaw te muy dëggal lañu yore nee leen yonante bi lu taxoon ngeen rey ay yonante yàlla ca bu njëkk ndegam gëm ngeen walaqad jaa'ahum muusaa bilbayyinaati thumma ittaxadtumul ijla min ba'dihi wa antum zaalimuun wóor na cëng ne Muusa digaloon na leen ànd ak ay kéemaan yu leer ba noppi ngeen jaamu sëlwa ginnaawam ngeen di way tooñ wa id axadnaa miithaaqakum wa rafa'naa fawqakum at-tuura xuduu maa aataynaakum biquwwatin wasma'uu qaaluu samicnaa wa asaynaa wa ushribuu fi quluubihim al-ijla bikufrihim
qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. fàttaliku leen ba nu wëllëranteeg yéen te nu yëkkati doj wa mu tiim leen ma ne leen jàpp leen te farlu ci li ma leen jox te ngeen dégg ndigal. ñoom nu ne dégg nanu te bañ nanu. naan neex na leen seeni xol sëll wa, maanaam yàlla def na seeni xol yi sëll wa ñu doon jàmm des ci, mun cee génn ba tey moo ne ci ñoom. moo tax mu ne naan def na leen seeni xol sëll wa ngir seenug weddi. nee leen yow yonante bi bon na li leen seen ngëm digal ci loolu ndegam ay way gëm ngeen.